mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ mbokk yëpp ziar nañ leen di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu Cheikh Ahmadou Bachir noonu la ñuy nuyoo kilifa diina ji yëpp di nuyu Serigne Cheikh mu Serigne Aliou di ko ñaanal yàlla saa ma ko defal ko wér. ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu àggale ko jàmm ñu ànd ko ak moom di ñaanalaat sama sëriñ bi alhaaji Mouhamadou Mamoun Niang yàlla na ko yàlla dool ay leer. mbokk yi ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan kala aada niñ koy ànd ak yéen dimanche ci jot ñu fekk si suñu mbokk daayira ndax daayira niñ ko xelu am solo la ci yoon wi moo tax suñu sëriñ ba sëriñ Cheikh Gaynde Fatma sasoon ko ndax nañ fi jàngi nañ fi jubbantikoo danañ fi jëlee loo xam ne suñu njariñ la ndax sëriñ bi ma wax ni wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal maraat ñu fekk si fi nag daayira fondation Kaay Muuru mu doon ay soxna yoo xam ne ñoom rek daanaka ñoo ne ci daayira bi mu doon lu am solo ndax Kaay Muuru moom ñu ngi lay woo ci li nga xam ne yàlla moo ko digle sëriñ bi digle ko ndax sëñ bi ba ne ci Saadu Tulaab mi ngi wax ni yow Zeynab doo am diina mukk lu dul da ngaa suturaal sa yaram kon bu ñu jëlee daara tuddee ko Kaay Muuru loolu la am solo la. ñu ngi nii taxaw ak soxna Khady Gueye mu bokk ci jawrin yi ak soxna Ndeye Fall kon nañu jox soxna Khady mu nuyoo bu nuyoo rek mu ñëw ci laaj bu njëkk bi soxna Khady daayira bi kañ la sosu ak lu tax ngeen sos ko ak tur yi muy Kaay Muuru fan ngeen jëlee tur yi. yaa ngi ci jant bi TV mi ngi lëkkaloog rajo bi Thiéniere FM 88.6 Dakar mi ngi lëkkaloog Lergui FM ci Louga 94.6 mi ngi lëkkaloog jant bi FM ci Touba 95.2 soxna Ndeye Khady asalaamaaleykum wa rahmatulah. bisimilah maaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ziyaare naa la di la jox sa wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax. waaw man la soxna Khady Gueye nekk bokk jëwriñu zone Dakar di jëwriñ ci fondation Kaay Muuru. waaw fondation Kaay Muuru nag ñu ngi ko créé woon le 29 mars 2021 lañ ko créé woon. fondation Kaay Muuru nag ki ko créé mi ngi tudd jëwriñ sëñ Mbàkke Touba la dëkk mi ngi ko créé woon le 29 mars 2021. fondation Kaay Muuru nag nee na ci ay gént la ko dikkee moo tax mu créé fondation Kaay Muuru. waaw jërëjëf soxna Khady ci leer yu am solo yi yéen a ngi ko sos le 29 mars ci 2021. ma ne mbokk mi nee na ci ay gént la ko dikkee mu tuddee ko loolu kon loolu am solo la. léegi ginnaaw bi ñu xamee loolu pare daayira bi am na doxin am na nu muy doxee nga waxal ñu daayira bi ay doxinam donte duñu mën a lim lépp ñu tudd ci yenn rek. waa daayira bi nag ni muy doxee mooy jàng ak jàngale maanaam jàng alxuraan moom lañ ciy def jàng xasida loolu lañ ciy def loo xamante ni te chaque dimanche ñu dajaloo maanaam ñëw Masalik pour mën a waxtaan. waaw kon daayira bi mooy jàng ak jàngale. ndax jàng dafa am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message bi ñu ko njëkk a jox mooy jàngal iqra bismi rabbika ba aaya ji àgg kon ay jigéen bu ñu dajee di jàng ak jàngale loolu lu am solo la. ndax am ngeen ay bis yoo xam ne dañ koy taxawal comme yeneen bis yi nga xam mbokk yi dañ koy def baas yu rëy ñëpp daje fa ndax da ngeen faral def loolu. waaw fondation Kaay Muuru am na journée bu ñuy tuddee maanaam journée culturelle ñu koy def le 24 décembre. moom lañ koy def
ba des fois xam fondation Kaye Mourou dafa yaatu yàlla dañoo jàppale fondation Kaye Mourou bi nekk fondation boo xam dafa ñëw rek siiw ñu bari bëggal ko seen bopp maanaam am nañ zone yoo xamante ni zone Touba lu ci mel ni zone Touba Kees Mbour Diourbel ak Dakar gi ak yeneen zone yoo xamante ni sax mi ngi ci biir lii bi le 24 décembre nag ci leen def suñu programme boo xam programme bu rëy la par des fois dañ koy aye dañuy def waa Touba bii passé waa Touba ñoo ko aye woon léegi déwén incha allah dañuy programme beneen zone yu aye ko ñun loolu mooy suñu programme bi xam moom la ñuy def. waaw jërëjëf soxna Xari macha allah ci leeral yu am solo yi kon mel na ni dafa bari ay zone wet gu ne am na ñu fa nekk ba at mi jote na ngeen daje fenn def programme yi xam moom ngeen def léegi xam naa kon mel na ni waxtu waa ngi dem léegi lan ngay dénk mbokk soxna yi ndax soxna dafa am nu mu war a taxawee ci islam wax nañ ni ki ñu njëkk a tuur deretam jigéen la ci islam kon jigéen am na ndam bu rëy rëy rawatina nag ñun buñ dellusiwaatee fii ku mel ni soxna Jaara lan ngay dénk jigéen ñi sa mbokk jigéen ñi ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ñoo lay dégg ban taxawaay la jigéen war a am. waaw loolu nag li ñuy dénk suñ moroomu jigéen ñi moo ñu jógaat am taxawaay bu baax a baax ndaxte jigéen moom comme niñ ko waxee ndaxte yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ndaxte dañ ne wal mar'atu kulluha xawratun ma xaadal wajha wal kafayni mu ne jigéen léppam xawra la ba mu des kanamam ak ay tengam ba pare Serigne Touba ñëw wax ne lan tanaali diina xatta tastari jismu ko yaa Seynabu mu ne jigéen du am diina mukk lu du dafa muur aw yaramam ba mu daj kon nag ñun yàlla dimbali nañu ba ñu jël li nga xamante ni mooy fondation Kaye Mourou di jàppale suñ moroom jigéen ñi ci li nga xamante ni moom la yàlla suñu borom subhanahu wa taala santaane kon nag gépp jigéen koo xamante ni rek bëgg ngaa baax ñu ngi lay woo ci fondation bi nga xamante ni mooy Kaye Mourou ndaxte jàng ak jàngale la ak di def lu baax di wax lu baax. jërëjëf soxna Ndeye macha allah wax nga lu am solo ci njàngalem sëriñ bi mu ne yow Zeynab doo am diina mukk lu dul da ngaa suturaal sa yaram kon loolu am solo la dénkaan bi jigéen ñi bàyyi xel loolu xam ni kat jigéen dafa war a suturaal yaramam ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ko dénk ngir mu war a def loolu bu ko defee rek day bokk ci nga xam ne day mottali diineem kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla def leen ay mag. ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko bëgg ko yàlla defal leen ko di leen soññ rek di soññ seen morom jigéen ñëpp ndax lii rek moom mooy dëgg nit ki lu muy woote woo da koy nuru ndax koo wax la mu ni soxna jaara buñ tuddee turam day mel ni koo xam ni dafa dund lu yàgg te li mu dund bariwul waaye dessin yi ñu gis mi ay photom gis nañu ni mu mel kon ku ko bëgg da nga ko war a roy ci li mu nekkoon ak ni mu taxawoon ñu ngi leen sant baax di leen gëm di leen ñaax ngeen góorgóorlu incha allah li ngeen bëgg yàlla na ko yàlla defal seen mbokk maam Cheikh Lo moo newoon ci waxukaay bi El Hadj Ibrahima Cissé ak Sidi Sène ak Serigne ñoo ne ci caméra bi incha allah sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp lu jub yàlla lu dëng ñu na in uridu ilal islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.